ndax jaamu yàlla ngir yàlla jooju jëf mooy mën a dem asamaan waaye saa boo jaamoo ngir yilla itti àdduna nga la mën a fajal bu ko yàlla nangoo itti àdduna la ciy fajal waaye da ngay jëf ci ngir jëmmi yàlla képp jëf ci door a mën a dem asamaan looy jëf ko ngir yàlla loo jëf ngir yilla jooja da nga cay am loolu Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne asmaullahi yi dafa am lu ñuy wax fawaid am lu ñuy wax maanaam asraar am lu ñuy wax samar fawaid mooy li nga xam ne da nga ko jël ngir aajo sàngam sikkar ñaan ngir sunu mën a faj sa aajo wala li nga xam ne da nga ko jël ci ay turu yàlla ak ca na nga ko war a tëralee fa nga ko war a jaar ngir boo ko fa jaaree dina am xam-xam bu ci juddoo looy xam wala looy man wala looy gis nga jaar ko foofu ba am gis-gis yooyu wala xam-xam yooyu wala man-man yooyu loolu mooy asraar waaye samar nag lu nit ki war a ittiwoo te mooy meññeent bul doon koo xam ne bi nga ñëwee ci garab gi da nga ne ci xob yi ngay soxla loolu ñuy rocc di la jox amul njariñ bul ne sax ci bant yi nga soxla ngir daaj gong wala bang déedéet bëggal meññeent soo amee meññeent am nga ay garab lii tax nga am meññeent nag meññeent bi mooy leer bu yàlla lii tax nga am ko ci tur wi nag mooy tudd ko ngir yàlla tudd yàlla ngir yàlla mooy tax jëmmi leer gi nekk ci tur wi saru man cee jot naan ko mën koo dunde ba mën a jot ab dayoom waaye loo yàgg-yàgg ci sikkar te dara taxul lu dul adduna tasir jeexital bu am solo sax du ko def ci yow ndax ngir fii rek nga ko def bu ko defee mu lijjanti la fii waaye boo lijjantikoo fële rek da ngay lijjantiku fii kon da ngaa war a fexe lu lijjanti sa ëllëg bu lijjantikoo rek fii day lijjantiku waale te loolu mooy jaamu yàlla ngir yàlla loolu lu riis la lu am solo loo xam ne ki ko xas def loolu koo yoon woowu koo ci xas teg rek xettali nga ko koo jàppale ba lu muy jëf yàlla tax wallaahi dimbali nga ko ndax lu mu jëf suñu borom dana ko nangu te yàlla bu la nanguloon dara lu néew yudaa'ifu liman yashaa dana ko mën a fulal ba mu toll kenn xamul waaye loolu lu jafe la lu jafe la nit naa la lii dama koy def ngir yàlla waaye day wax rek loolu làmmiñ waa ko wax waaye bu yëree xolam doo ci fekk loolu kon ñu gën a sax ci jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla xam ne daal objectif bi tax ñu ñëw ci kaw suuf mooy jaamu yàlla kon solos dundu doomu aadama ci kaw suuf li ci jiitu mooy xam boroomam waaye itam jaamu boroomam ngir am ngërëmam ngir ba delloo mu teral ko waaw. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع